rabbi sawit ñi bi satima si do hakki abada isni akbalta mbokk jël ñu ngi leen nuyu di leen siyaare tey ñu del si waat nag ñëw yéen ci seen YouTube bi Restaurant 313 TV tey nag ñu ñëw seen cabinet bi Mara Ndiaye nekk ci table bu gàtt képp ku bëgg a ñëw rek boo ñëwee ba pour ne seen seex rek boo laajtee na oto yi jëm Mbaaree dana la ko bu fekkee da ngaa jóge garas gaaw boo ñëwee ba Mbaaree rek moom am na xàmmikaay boo xam boo ñëwee ba Mbaaree moom fépp foo ko laaj rek suuf ma cabinet bi boo ko laajtee dana la ko jox incha allah tey nag doo ñëw yéen ci benn produit boo xam ne comme ndoxum siti dañ ci doon émir la doon wax ñu ñëw ci ab seexam la ndoxum siti mooy ab seexam te ndoxum siti gis nga nit ñi yàqee dundu doomu aadama yi ñëw na nit koo gis muy dox ci kaw suuf te amul ndoxum siti waaw te ndoxum siti day feebar yoo xam ne feebar bu mën a métte tey jii may wax ak yéen rek am na benn waay boo xam ne ñu ma doon wooyee Amérique di ma ko wax nee na moom bu sedd bi ñëwee yaram mi day xasan surtout bu sangoo sax neen du sa wax di sangu waxam bu yëgul laa ko yónnee ay bagages ci CP bi moom ne ñu commencé ko naan waaye xasan bi wàññeeku na waaye ndoxum siti moom day feebar boo xam ne dafa mën a sonal doomu aadama ndax feebaru der la day deret la ak der bu nekkee ci yow fi ni sa yaram day xasan fooy toll te ba li nga xam ne mooy gën a mën a yokk feebaru ndoxum siti ku am ndoxum siti warul di lekk di yëy gerte da koy yokk deret maanaam bëy yàpp bëy day yokk ndoxum siti képp kum daal da nga koy moytu bu baax a baax a baax a baax waaw te ndoxum siti am boo gisee jigéen ñu bëree bëri da ngay gis ñoo xam dañuy am ndoxum siti di diw yi nga xam ne dafa am ay gaam ci biir ak di diw yi nga xam ne dafa am ay xeesal loo xam day xolli am der loolu day yàq sa yaram ak ñi nga xam ne dañuy jël savon yi ñuy jaay di jël ay acide ak yooyu di ko sangoo pour xees loolu boo amee ndoxum siti boo ko laalee day yàq saw yaram te ndoxum siti moom ni mu mën a yàq dundu doomu aadama ci góor day dem ba da koy néewloo kàttan day dem ba maanaam di ray weyi di dagg di ruusal karaw bi di yàq lu bëree bëri organe yu bëri bëri mu koy yàq ci yaram day dem ba bu fekkee góor la day dem ba mànniyu bi day waral ferñeent yi ak walax njaay yoroon di génn dootuñu am puissance ndoxum siti bi mooy ray yooyu yëpp mu dema dem ba nga xam ne boo ko tël di faj sa day dem ba sa walax njaay dañuy dee doo mënati am doom te walax njaay képp ko amul rek ñëwatoo am doom te da ngay dem ba da ngay ñëw kàttan ci wàllum sëy bu dee jigéen tamit day dem ba nga xam ne day lakk bitku fi njurukaay gi nekk day dem ba day lakk fi ni man yu mu fudugg mu lakk man yu bu ko defee du mën a am doom li muy yàq di maanaam di sawe yi di dagg di ruus ak di maanaam li muy yàq du doomu aadama dafa bëri képp koo xam ne moom commencé ngaa sentir yaram way xasen ak yaramu diis ci ndox boo koy commencé sentir ñëw ci cabinet bi ñu consulté la xool la traité la ko ba la jàngoro jee gañe ndax jàngoro day toll foo xam ne buy doog a dugg ci yow lay gën a yomb faj waaye bu demee yow def ay ati at ci yow kooku tey ji ay traitement lan lay defal waaye ki nga xam ne jenn jàngoro ji yëggut ci moom bu ñëwee buñ ko defaree bu fekkee sese yi la buñ ko ci joxee incha allah rabbi balaa yàgg rek day sant yàlla bu baax a baax a baax te ndoxum siti day jàngoro joo xam ne daa mën a sonal doomu aadama lool képp koo xam ne dal na da nga fexe ñëw ci cabinet bi Touba Madiyana nag tableau bu baax liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wóotal gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 70